njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tas na benn kuréel tey jii ginnaaw nag fan yi yëpp ñuy jaaba jongi ne ki nga xamante moo di président bii nag tas li nga xamante moo di assemblée nationale bi dafa teel assemblée nationale bi nag mën nañ ne biñ leen falee ak léegi matagul sax lu toll ak ñaari at te tànk nag matul ñaari at mën nañ ne président bu fi nekk bu ne du ko mën a tas loole nag ñu ne daanaka daal le mois de septembre bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal ci lay mat ñaari at ba tax nag moom mi nga xamante ni moo di président de la république nag tas na benn kuréel goo xamante ni mën nañ ne xaarul ko benn yoon kuréel gii nga xamante moom la ñuy wax commission nationale du dialogue des territoires mën nañ ne nag tas nañ ko niki depuis le 7 août 2024 waaye communiqué boobee nag mën nañ ne niki tey jii nag lañ koy dëgg fësal 7 août 2024 lañ tas kuréel googee président bii nag di wax ne daal dafa bëgg yemle gépp kuréel goo xamante ni géey liggéeyandoo ak ñi nga xamante ni ñoo di gouvernement bu bees bi fi nekk nii la loolu di wax ne tamit nag li nga xamante moo di kuréel googee nag dañuy gis ne tamit dafay jëfandikoo xaalis bëree bëri boo xamante ni nag da koy jural manquement si li nga xamante moo di gëfax ak réew mi loolee nag la ñuy bañ nag moo tax ñu daal di koy tas waaye ku nekk xam na ne kuréel googee nee na daal kuréel gu am solo la ndax nag joloog fu ñu ko waxee fu ne mooy waxtaan na waxtaan fu mu am fu ne nag mën nañ ne solution day daal di am